n'est-ce pas? Hands up, les mains en l'air, je serai le premier à l'admettre. Tubaab dafa am benn kàddu bu am solo bu muy tàmm di faral di wax mu ne il faut comparer les choses qui sont comparables. ba ñu jël sax exemple pomme ak orange, apples and oranges, ay fruits lañu mais ñaari fruits yu différents lañu. You cannot compare apples and oranges, n'est-ce pas? Donc je serai la première personne à lever les bras ne leen bu dee saaga am na ci àdduna bi ñu ne diw saaga de saaga nga ma ne leen man saaga naa. Je suis pas hypocrite. Vous savez lenn moo neex man ci sama affaire bi ñuy woote xeex dama génnoon xeex man je ne suis pas comme les autres. bu ma nee comme les autres xam nga man je ne suis pas un manipulateur. man duma xaar ba ndam am ma nekk waxkat bi gën a rëy ci àdduna bi. duma xaar ba suuf sedd ma nekk le plus grand guerrier du monde. duma xaar ba voilà léegi lépp sedd na ma sol grand boubou bi gën a rafet pour ne leen moi je suis quelqu'un. Non, je suis pas hypocrite. Quand je suis avec toi, je suis avec toi. Et quand je suis contre toi, je suis contre toi. Man dama déglu Macky Sall. J'ai écouté Macky Sall dama ko déglu. dama bokk ci ay nit yu déglu Macky Sall. lu bari ma déglu ko. bi ma ko dégloo ma xam li muy def lan la. Et je vous ai dit, j'ai bientôt compris que kii nit mënul jëflanteeg moom. C'est pas une bonne personne. xam ngeen ñun Macky Sall lum ñu won ba def ñu ba tax ñu saaga. Macky Sall loolu kum ko defoon def la ko yow wala def ko sa doom wala def ko sa waajur nga saaga ko. loolu mooy dëgg, c'est ça la vérité. xam nga dama dégg ñu bari suñuy xarit nag laa leen di tuddee. Ousmane nee na koy saaga du ànd ak moom kon Ousmane du gagné présidence. gis nga ñuy saaga yëpp bu ñu ànduloon ak Pastef tey Pastef du gagné. ñiy saaga am nañu fépp ci àdduna bi mais xale Pastef dañ leen torturer souffrir loo leen toroxal leen. Ousmane bi muy wax xam na li muy wax. xam nga nit da ngay jël waxu nit ki ci contexte bi mu ko waxee nga dugal ko foofu. Ousmane bi muy wax dafa am ay nit yu spécifique yoo xamoon ne ñoom dañu am ay compte rendu ak ay kilifa diine di jaaraale di mbubboo turu Pastef di dem di saaga ay kilifa diine di saaga ay kilifa aada di def seeni ay tappale. Ousmane génn leeral loolu pour ñépp xam lan la wax. Ousmane moo génn leeral pour àdduna bi yépp xam ne ah kii du tooñ de ku ko tooñ nag mu fayu. moom il vous l'a dit lan mooy gatsa ku la tooñ nga fayu loolu mooy gatsa moment boobu loolu la laaj. man nag encore je me rassure encore je vous rassure encore ne maa njëkk wax gatsa ci Sénégal. gatsa moom samay kàddu la. loolu dañ ma ci war sax di fay droit d'auteur. bu leen ko moomalee Ousmane parce que da ngeen ko bëgg a tooñ rek Ousmane yaaram la. dama leen ne encore une fois keroog génn naa fi ma ne ngeen di dégg toujours ñuy wax boo waxee rek waaw Azoura ànduñu ak moom. les mêmes personnes qui n'étaient pas avec Azoura, les mêmes personnes qui ne sont pas d'accord et je ne suis pas d'accord aussi, les mêmes personnes qui n'ont jamais supporté Azoura nag bu ma ne du saaga bi de da ngeen ci profito rek. saaga bi moom da ngeen ci langaamu rek. yéen mosu leen gëm Azoura xam nga da ngeen di xam ne nañu bàyyi tappale yi man ci réseau yi laa ne fii ngeen ne. nee naa leen 90% de vous seen message yi boo leen koy jàllale ci page yi ngeen koy jàllale ñun ñoo ko taxawal ñun ñoo koy approuver pour mu jàll. may rafetlu xale yu baax yu mel ni ay xamle njariñ ak ñooñu kooku xam na li may wax ak ñeneen ñu baax ak suñu ay système day ak ñu baax ñi ñoo xam ne ñoom ñoo nekk ci suñu page yooyu vraiment di jël seen temps di jàllale message yu nit ñi. xam ngeen 90% boo leen defee live xam nga boo defee live groupe yooyu ngay dem di ko tas ak page yooyu ngay dem di ko tas ñun ñoo ko taxawal. ñun ñooy xool sa vidéo yow ñu jàllal ko ñun ñooy bëgg sa message jàll suñu bëggee mu taxaw dañ ko tuddee tëj robinet yi. yéen a ngi fàttaliku Macky Sall bi mu daan wax ñu daan tëj robinet yi ba Macky buy wax du am benn visibilité
loolu ñun ñoo ko daan def parce que page yi koy jàllale dañ koy tëj naka ngeen mënee toog seetaan ku mel ni Azoura Azoura li muy tax li muy def li mu def ñun xam nañu ko et parfois on ne peut pas être tous d'accord avec les choses mais les mêmes jaloux qui attaquaient Azoura c'est les mêmes jaloux qui attaquent Ousmane Tounkara c'est les mêmes jaloux qui attaquent les autres on vous connaît xam nga patriotes yi du ñëpp laa biir bari ngeen ñu soxor bari ngeen ñu iñaan lool ci seen biir ba ci ñun xam ngeen ñun ci diaspora bi fii xoolal dañuy ànd nii rek di reetaan mais bu ñu gis nga ñun ñi gën a iñaan ci ñun ñu ngi ci suñu biir dañuy wax ak naa fekk dëkk bi yépp dañuy dem wax ak saagakatu Ousmane Sonko yi kaskatu Ousmane Sonko yi après bu ñu ñëwee ñu protège seen kanam ne ñoom ay patriotes lañu ils sont patriotes straight te dañuy duul ils sont pas patriotes ils sont tous sauf patriotes xam nga luy patriote le mot patriote ñu bari ci yéen xamuñu ko sax da ngay dégg rek je suis un patriote ñoom dégg nañu patriote ñu defee ne mooy mode bu bees la du mode patriote du mode patriotisme action la jëf la du mode c'est pas un mode du yére booy sol tey nga sol suba nga simmi déedéet deret la ci sa deret la ne le patriotisme est dans ton sang. Tu meurs avec. Tu es né avec. Moi, da nga dëggu bëgg sa réew mu jaral la sa bakkan. waaye du déedéet man patriote la buñ la jàppee ci ruq bés la rek nga yuuxu fay naa lépp teg naa ko ci Macky. xool leen Ousmane Sonko ça c'est un patriote. Ousmane Sonko. mooy patriote xam nga patriote mooy Ousmane Sonko xoolal tey bizarrement ma gis quelqu'un naa fekk par hasard vidéo bi ma def tey ne vraiment Ousmane Sonko rafetlu nañu taxawaayam dégg na suñu jooy yenn naa fekk yi ñëw fa waaw yaa doon ne Ousmane Sonko lâché na non moi j'ai bien dit xanaa yéen a bëggul dégg xam nga Pastef vous n'avez pas compris waxoon naa leen ko avant je vous ai dit il y a Pastef et ses partisans, et Pastef et ses sympathisants. Man ci sympathisants yi laa bokk. Ne leen amin ne leen alhamdulillah parce que sympathisant bi ma doon man maa gën a gëm partisans yi Pastef. Yéen projet bi man maa ko gën a gëm les partisans de Pastef. du ma dem fu sori nag New York rek laa koy yemale ndax New York laa dëkk. New York gii de ñi ngeen gis ñuy wër noonu Sénégal di duula ka dajale yépp ne ñoom ñoo ne woon Pastef Amérique ñoo fi toj ñoo fi tasaare Pastef Amérique musu leen gis ci benn combat wu laaj leen Pastef Amérique ñu ngi fii on appelait ici bu ñu daan woote fii man de ñi ma daan gis ñuy génn les bonnes femmes les bonhommes les jeunes hommes les gentlemen ñi doon génn ba léegi kenn déggul seen coow ñu ngi fii ñu ngi ne tekk ils sont extraordinaires te ñu bari léegi yéen ñi doon attaqué Azoura ak seeni fen ak seeni tappale ak seeni njuuj njaaj yéen a bëgg a ñëwaat ngeen taxe ma man comme un anti Ousmane Sonko Ousmane Sonko man maa leen jaay marchandise boobu loolu man ta jàll c'est quelque chose que je vous ai vendu man maa ñëw jël sama der bii teg ko fii ñu jàmma saaga ma ndey saaga baay attaqué tuutal xas tappale tëj kaso pour Ousmane Sonko tey laa ko gën a bëgg seen tappale yooyu du dox ak man li ma leen wax kay dégg ngeen ko mu leer nee naa leen benn carte laa am te benn nit laa koy sànni laat ci àddina et je le répète encore Ousmane Sonko lay doon en tant que président nee naa leen le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à qui j'ai beaucoup d'estime et de respect je vois que temps yi moom protocole bi moom vous êtes 5-5 defal ngeen ñu ko mannequin international il est très beau et très gentle et très juste loolu dama koy waxaat de il est très beau mais bëgg naa ngeen koy solal ay chemise muy wagas marche yi dem ci terrain bi di yëngal loolu laa bëgg ngeen defal ñu suñu président xale boobu bu leen ñu ko defal mannequin international on n'en a pas besoin soxlawuñu ko dégg nga man maa leen wax loolu man kay li ma wax dégg ngeen nee naa leen man je suis Ousmane Sonko moi je ne suis pas Pastef man yàgg naa wax loolu waa Pastef ñoo la gën a xam loolu
man Ousmane Sonko fu mu fanaan falay yendu fu mu yendu falay dee point yeneen yëpp dama leen yóbbaale yàgg naa leen ko wax ba ne leen képp ku jàppale Ousmane Sonko ku topp lan moo tax ngeen defe ne Déthié Fall ñii ngeen gis ma bëgg ci àdduna bi yëpp teg leen ci kaw àdduna bi lan moo tax ngeen defe ne waxoon naa leen nee naa leen képp man ku bëgg sama réew te bëggale ma kii ma bëgg rek da ngay doon sama xarit donc seen tappale yooyu arrêté leen ko ci suba ba léegi gis naa leen ci commentaire yi ngeen di profito c'est les mêmes anti Azoura Fall anti Ousmane Tounkara les manipulateurs qui n'ont jamais été présents à aucun combat du Sénégal masu leen fekkee benn combat au Sénégal c'est les parleurs les manipulateurs menteurs yéen a nekk ci seen tappale yooyu waaye du jàll ça ne marchera pas parce que man moom xam ngeen ma moi je suis un dictateur wax naa leen nee naa leen man soo ma neexul rek dama lay tëj dama lay bloqué c'est ça un point barre moi quand je t'aime pas je te parle pas man munuma maslaha je t'aime pas je te parle pas point je t'aime amaraay den daay ni nga xaw ma ndax loolu make na sense ci yéen loolu mooy dëgg man Ousmane Sonko laa gëm donte